wa ida sallama bu salmalee al imaamu imaam qabla kamaali salaati la jëkk batu julli sabaxa bihi na ko sàbbaa man xalfahu ku ne ci gannaawam fa in saddaqahu su ko dëggalee ndax gëm na li mu wax akon baax na kammala mu mottali salaatahu julleem ñu topp ko mu julli beneen rakka wa sajada te mu sujjóot ñu ànd ak moom sa sujjóot ba baada salaam wa in sàkka bu sikki sàkka moom yilimaan fii xabar yi ci xabaar waa ji ba mu ko nee day julli gi matul gëmu ko nag daal sikki sàkka na ca kon saala na laaj adlay ni ñaar ñu maandu ci gannaawam ñaar ñu ko doy wa jaase lahuma te dagan pour ñoom alkalaam wax dagan na ci ñoom fii zalika ci loolu te jooju wax du yàq julli gi du ko yàq ci imaam du ko yàq ci ñoom dégg nga ndax cosaan ba amoon na yonent ba alayhi salaatu wasalaam sëlmal na ci ñaari rakk ci jullig rabaa'iya ci bu bëccëg la saxaaba ya nekk fa gannaawam abubakar ak omar a nga ca sax fahaaba an yukallimaahu dañu ragaloon wax ca dara fekk keneen ku ñuy wax zul yadayni nekk fa wa kaana jasuuran mu ni ko nag aqasarta salaata am nasiita ya rasulallah da nga wàññi julli gi wala da nga fàtte fa qaala mu ni ko lam ansa wala tuqsar fàtte wu ma te kenn du ko wàññi mu ne ko ah kay qad kaana baadu dalik am na kay lu ci bokk yonent ba laaj mbooloo ma ba mu sikki sàkka asadaqa zul yadayni ndax li mu wax am na ñu qaalu naam ñu ni ko am na yooyu wax yëpp jolla sante ci seen diggante yonent dafa daal di julliwaat ñaari rakka sujjóot te julli ga wér ci moom ak ci saxaaba yi yëpp kon cosaan laa ngoogu moo tax kii ni wajaasa lahum alkalaamu su ko defee ñaar ñooñu mu laaj nag dagan nañu wax fi zalika te du yàq julli wa in tayaqana su fekkee yilibaan loolu lépp ba mu sikki sàkkaala kat su fekkee dafa wóolu alkamaala mat ga li waa ji wax gëmu ko ndax moom wóor na ko ni rek matal na kon amila ala yaqinihi na continuer jëfee li mu wóolu wa tarakal adlayni te mu bàyyi ñaar ñu maanduñ loolu ñu ni fàww nag mu ne ah waaw illa an yaksura annaasu xalfahu lu dul nit ñaa ngi bare fi gannaawam yaani ñi ko wax ni julli gi dafa manqué dañoo bare goo xam ni nag dana jomb ñoom ñëpp dañoo juum te moom juumul loolu moom du war a mën a nekk bu nit ña baree fi gannaawam te kenn ca àddu dong kat wala ñaar kat dégg nga dafa kooku taxu koy wax bare nit ñi kese taxu koy wax nit ñi bare fi gannaawam te wax ko ni ko julli gi manqué na ñoo bare yaa nii ñi ko wax ci gannaawam dafa bare lool kon nag fa yatruku day bàyyi yaqiinahu ak wóoloom li mu jàppoon ni matal na wa yarji'u ilayhim mu dellu ci ñoom fekk leen ci la ñu wax mottali julli gi sujjoot baada salaam wa sallallahu wa sallama ala sayyidina mawlana muhammadin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi lu warril mayamin allahuma salli ala sayidina muhammad wa sallim mbokki ñu ngi leen di ziara yéen a ngi ànd ak seen soppe seen xarit Oustaz Ndoye yi gën koo xamee Omar Ndoye al Mboorawi di sant borom bi subhanahu wa taala bi nga xamante ni moom moo ñu yombalal ñu soobu si liggéey bi bu mu sotti tey jii nii comme ni ngeen ko gisee ñu sant yàlla mi nga xamante ni moom moo ñu ko yombalal bañ defar liggéey bi ba mat di ko ñaan mu def lépp ak yiw si misaanul xasanaat si góor gi nga xamante ni moom moo leen firi téere bi muy Oustaz Imam Malick Diop Mboro def ko si misaanul xasanaatam ak sunu waajur bu jigéen rahimahallah Dumbe Sall borom bi subhanahu wa taala yërëm ko ak sunu waajur wu góor yàlla guddal fanam yokk ko yërmande ak bépp jullit allahumma inna nasaluka tawfiq fi dunya wal axira allahumma salli ala al mawsuufi bil juudi wal karam